أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di ziar seen mbokk Mouhamadou Amine Sall. ñu ñëw yéen ci leeral ay wax yoo xam ni gars yi dañ koo indi teg ko ci la ma leen waxoon ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musta wax ci làmmiñam ni bu ngeen dee julli taf leen seen loxo ndeyjoor ci seen loxo càmmoñ. gars yi nag dañuy jaawale loolu laa wax de. fu yonent bi waxee ni bu ngeen dee julli taf leen seen loxo ndeyjoor ci seen loxo càmmoñ, nga xam ni saraxatan yonent bi moo ko déglu. amul naan li wax ji mën naa tegtale ni yonent bi da ko diglu. déedéet, fu yonent bi waxee ni digle naa bu ngeen dee julli taf leen seen loxo ndeyjoor ci seen loxo càmmoñ, loola laa ni ku ma ci indil boo xam ni wérul, waxutuma laaj bu wér, boo xam ni ñëpp xam nañ ni wérul, réew moo nekk amel naa dafa 2 millions. gars yi nañ leeral lii, mais ñoom ñoo ko tey dañuy indi benn xadis boo xam ni amul qaala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, amul fu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naan if'alu, xanaa kaana rasulillahi wala raaytu rasulallahi. yooye moom am pagaay mat na fanweer ak juróom-ñaar. gars yi yéena ko ñoom ñoo ko tey xam nañ ni niwuma xadisu qabdu amul, dama ni xadisu qabdu bu wér amul. xadisu qabdu boo xam ni yonent bi moo ko digle nag sallallahu alayhi wa sallam amul bu wér amul bu wérul. mais Umar Sey rawaan gasama leeral leen gars yi, mais da ngay boobu ba léegi dañuy indi benn xadis. am na ñoo xam ne si indi nañ benn xadis muslim bi lay indi ma nekk di ko dajji, ñoom ñu ngay séddoo seen 2 millions, nee nañ kenn ku nekk la mu war a am ci 2 millions. parce que indi nañ xadis. am na koo xam ne si dafa ni man maa ni ku indi xadisu qabdu donte wérul ma jox la 2 millions. léegi na xadis ak nii boo nee wérul même bu fekkente ni wérul yow yaa ni woon bu wérul da nga joxe 2 millions. mais kon Rawaan Gassama yaa ngi ñoom Jibril leeral leen mbokk yi nii li ma waxoon band yaa ngi fi. fu yonent bi waxee ca làmmiñam wu tedd wa ni bu ngeen dee julli taf leen seen loxo ndeyjoor ci seen loxo càmmoñ, ñu xool xadis ba wérul sax laa ni ku ko am réew moo nekk amee na la 2 millions. loolu laa wax. mais xadis boo xam ni yonent bi diglewul, dafa am ku ni gis na yonent bi, am ku ni gis na ku gis yonent bi, am na koo xam dégg na koo xam ni nee na yonent bi nangam la daan def. yooye am na fanweer ak juróom-ñaar. yooye laa ni ku ca tegg benn indi te waxuma la fam ñàkk wér amee naa la 2 millions. men ñii nañ leen leeral li bu fekkee dañoo bëgg lëndëmal nag nit ñi ay borom yi xel lañ. léegi nag wala fi dañuy wax ni kuy bëgg a lab loo seen jàpp ca donte bu mu fàllay la. ñoom xam nañ nit ñi ngi bëgg a lab. nit ñaa ngi leen naan sëñ Lamine Sall kat ndëndëm li maanaam kenn sempeegu ko. mi ngi naan leen drapeau bi ñi ngi naan leen drapeau bi kenn sempeegu ko. man sax waxewu ma yooyu terme. loolu lañ mënta dégg ba lu ñu gis jàpp ca. am na benn téere boo xam ni ba ma defee Arabie Saoudite 2010 seen kilifa maanaam ñoom waa jaami islamiya dañoo dajaloo fekk Xaadim Seck ak Adama Diop yaakaar naa ñi ngi Sénégal. ñu ni ñoom wax ca Madina ni ma sagaa yi day muzakkira ba nga bind ma nga ñu yóbbu ma nga ca jaami islam yi ñoom ñëpp ña nga koy diraasa. nee nañ dañ lay woo débat yaag waa kulliyat hadis. ñoom ñu dikk ni ma nee nañ débat bi Makka lañ koy defee ca hôtel Méridien 6e étage bu ñu ajee alxames ci jiitu. li lañ wax ñu dajale seen kenn ku nekk la nga dajale nga am ko, la nga dajale nga indi ko. xam nga dañuy wax ni xorondoom fi mu ne oustaz Xaaligé bu gisee xorondoom day defee ne xorondoom amul laaf, fekk xorondoom laafam benn yoon la koy naawe mu ruus mu continuer dox noonu. léegi nag ñoom bañ dajee ca kulli xadis kenn ku nekk da ngaa naawe sa laaf la nga amoon da nga ko wax ñu dajale. bañ ko dajalee
bañ waree daje ci hôtel Méridien ca Makka àllarba ci guddi lañ ma woo ñi ma gars yi nee nañ bàyyi nañ daje bi ma ne ko lu tax ñu ni ma nee nañ da ngaa wax ni am na beneen téere boo ci defar ma nga Sénégal dañuy bàyyi ba booba génn man leen déedéet nañ jël bi ñuy daal bàyyi nañ débat bi may itam wóoluwuma loolu ma xëy dem hôtel Méridien boobu maa ngi préparé sama ay caméraman ak yëpp ma dem ba foofa bañ ujaaj yém fi àndaloon ñoom ñëpp man leen gis ngeen de man ñëw naa ñoom ñëpp ñu daw gannaaw bi laa yëg ni ka nga xam si moom lañ waxoon pour mu jiite débat bi moom mi ngi waroon a jógee Riyad kooku ba mu ñëwee ñu wan ko sama muzakkira bi maanaam nam doon waxee ñu gis ni ci ñëwewul gaa yi waxante seen biir ni diw mii kat bu fekkee moom ngeen ci yaakaar buñ dajeeg seen limil sàll gàcce mën naa am léegi nañu fomm débat bi pour mën ko préparer waale ñu fomm débat ba loolu 2010 la woon léegi nag lañ jotoon a dajale am ci étudiants yi koo xam ni dafa koo jël daal di koy naxal waxuma naqlu de moom maanaam jël ko moome la ko boppam def ci turam lam ca yokk rek laa mun ta weddi mu yokk ca njaal be ni xamuloo dara ci xamul dara ci ilmu hadis ci déggul arab ci xamul luxa yooyu dong laa ci mun ta weddi léegi nag mu jël hadis ya gaayee dajale woon te ñemewuñ koo indi ba daw mu jël hadis yooyu indi léegi nag nam doon tontoo man ca laa jëlewaate ay argument yi may waxaat ci at yi yëpp maa ngi ko jële ci téere boobu maanaam moom dafa ma doon weddi parce que gën maa jox ay ndëgër laay léegi nag mu tudde ko ar raddul mursal ila Muhammadul Amin Sall ba ma ci defee ay tontu ñoom ca lañ denc téere ba man defoon naa téere boobu sax amatul comme nag nee naa nit kuy bëgg a lab lu mu gis jàpp ca comme ñi ngi bëgg a lab ñu daal dem xëcc jël téere boobu indi léegi nag jot naa dajale maa ngi wër audio ya ma ci defoon maa ngi ñaan audio yi nag ay minutes yu bari la booba wàññeeguma minutes yu enregistrement yi waaye maa ngi ñaan na ko ñëpp déglu parce que am na ci yoo xam si mat na 1 heure de temps am yoo xam si ay 48 minutes la waaye dama leen di ñaan rek ngeen dimbale ma ngeen déglu na ma tontoo woon seen téere boobu ñuy wax ar raddul mursal ila Muhammad Amin Sall laaj leen Adama Diop keroog téere boobu bañ koy ard ca Madina étudiants yu bare duñ dem duñ fekk ard ba parce que ñooñu ni leen yéen sëñ Lamine Sall ñëw fii Madina dem Màkka ñëw dëkk leen débat ngeen daw bàyyi ba mu am ñeenti at ngeen di bind téere ñu ba dañ ñi ard ba duñ ko fekkee bañu ard téere boobu lañ génnewaat parce que buum la goo xam ne si dafa am ñu doon bëgg a lab ñu la ngaa miitu ci affaire bi dagg ñu jël kii boobu daal di indiwaat waaye nag raxaan ka sama yi ma ci jot a génne fexe ba tasaare ko bu ko defee incha allah bu ma gisul ya ca des ma ñëwaat léegi nag numéro bii nag moom ñaari leeral képp lañ ci leeral am mbokk yi ñoom dañu ni xadisu muslim bi damaa wax ni Abdul Jabbar ko Alqama kon damaa wax ni Alqama siqa la saduq ku dëggu la ku dëgër la Alqamati ibnu Wail ibnu Xujur kenn jamu ko ci dara amul kenn ko jam ñëpp nee nañ siqa la saduq la ñoom nag nee nañ kon naka laay mën a waxee naka lay mën a dàq xadis yi te kooku ñu ni siqa la nee na haddasani abi maanaam Alqama ñëpp nee nañ ku dëggu la naka la kooku naan sama baay nettali na ma ñiy weddi xadis bi xam nga kon ñoom dégguñu li ma wax léegi nag loolu mooy tegtale ni comme Alqama mi ni sama baay nee na tey xool ni moom gannaaw baayam la juddu dañ naan Alqama mi kat du fen waaye dañ ko waxal lu mu waxul loolu képp la siqa la saduq lii tegtale ni xadis bi wérul mooy benn waay boo xam ne si lu mu wax dëgg la ñi ni
nee na sama baay nee na te ñu xool ni ba bàyyim di génn àddina boobu juddoogul kon lan la ñuy wax dañ naan Alqama mii nga xam ni ku wér la ku dëggu la kon dañ koo neel lum neelul maanaam tey jii Suhaybu Si bu ne Imam Mansour Samb nee na moo dégg ci Serigne Babacar Si mu wax nangam te ñun ñu gis ni Imam Mansour Samb ku dëggu la siqa la imaamu cité Kër Damel ku wér waaye moom fekkewul jamonoy sëñ Babacar Si kon kay ñun duñ weddi imam Mansour Samb de Suhaybu Si mi ni imam Mansour Samb dégg na ci sëñ Babacar te imam Mansour Samb fekkewul jamono sëñ Babacar Si dañ naan imam Mansour Samb mi lu mu wax dëgg la kon buñ ko neelee moo dégg ci sëñ Babacar Si te gisul sëñ Babacar Si Suhaybu Si mag ko waxal la ñuy weddi kon Alqamatu ibnu Waayil ibnu Xujur siqa la saduq la bu ñu nee dégg na ci bàyyam te Tirmisi yi ba mu laajee Buxaari ni ko wulida baada mawti abihi li sittati ashhur Alqama day ba bàyyam di génn àddina yaayam a ngi ko ëmb kon lan la ñuy wax dañ naan Alqama mii nga xam ni siqa la saduq la li Abdul Jabbar wax wala keneen wax ni Alqama nee na moo ko dégg ci baayam dañ naan Abdul Jabbar mi ko nettali Abdul Jabbar moomu dafa juum parce que Alqama bi baayam di génn àddina booba ñu ngi ko ëmb wala ka ko nettali ni Alqama nee na kooku na leer foofu ak lu mën a xew ba tey Alqama muxtarifun fii Alqama mu wute am na ci moom te dañuy wax ni borom alfi ci iraq yi dafa ni maa huwa fiihi xulfun taanu fiihi kadaaka sayyi'u xifdin layyinu raawi bu fekkente ni wuute dafa am ci moom loola ab jam-jam la ci moom wala koo xam ni dañ ni mokkalam wérul wala ñu ni kii ku nooy la Alqamati ibnu Waayil ibnu Xujur nag muxtalafun fii du jam-jam goo xam ne si nag fi axlaaq yi wala ci ñum daan jëfe waaye ñii nee nañ Alqamati ibnu Waayil ibnu Xujur fekkewul bàyyam ibnu Mahin Yaxya ibnu Mahin Ahmad ibnu Hanbal nee na Yaxya ibnu Mahin aalamuna bi ilmi xadis Ali ibnu Madine dafa daan wax ni xadis bu Yaxya ibnu Mahin xamul xadis booba du ma ko jël du ma ko jëfandikoo kon Yaxya ibnu Mahin mi nga xam ne si sëriñ la ci Buxaari sëriñ la ci imam Ahmad ibnu Hanbal nga xam ne si daanaka ñu bare mooy seen sëriñ Yaxya ibnu Mahin moom moo ni Alqamatu gi fekkewul jamonoy baayam kon kay Alqamatu ixtilaaf am na ci moom ñaareel ba ñu ni am na mbokk mu ni ibnu Mahin waxam jooju dañ ko waxal parce que ibnu Askari ma ko wax digganteem ak ibnu Mahin am na téeméeri at ak lu topp waaw moom mi wax loolu moom mi ni diggante Yaxya ibnu Mahin ak ibnu Askari mat na téeméeri at ak lu topp moom diggante Yaxya ibnu Mahin ak ibnu Askari ak moom mi wax ji seen diggante mat na junni at ak ñetti téeméer ak lu topp maanaam moom digganteem ak Yaxya ibnu Mahin ak ibnu Askari mi wax ni Yaxya ibnu Mahin nee na diggante ñoom ñooñu ak moom mi ko wax moom mi wax ni seen diggante mat na téeméer at lan moo ko xamal moom diggante ñoom Yaxya ibnu Mahin ak ibnu Askari ak digganteem mat na junni at ak ñetti téeméer ak lu topp kon waxam buñ ko mënee nangu nan la ñuy dindee ibnu Askari ma nga xam ne fii digganteem ak Yaxya ibnu Mahin téeméer at ak lu topp rek la nga xam ne si Oustaz Ali Ngom am na maamam yoo xam ne si digganteem ak moom ëpp na téeméeri at bërki dem laay soog a dégg génn àddina am kon nit mën nga seen diggante mën naa nekk téeméeri at ak lu topp ba pare tim ngeen gisante déggante léegi nag moom mi ni ibnu Askari day dàq waxam ji mu wax ni Yaxya ibnu Mahin nee na Alqamatu fekkewul bàyyam li mu koy dàq mooy diggante ibnu Askari ak Yaxya ibnu Mahin mat na téeméeri at ak lu topp te moom mi koy wax digganteem ak ñoom ibnu Mahin junni at la ak ñetti téeméer ak lu topp
kon kay li may wax moo ci am di waaj a lab seen buumu fal lay xam ni mënalu la dara nga la ngaa niitu ci léegi nag seen la ngaa niitu yi nag duñ ko bàyyi dañ koy def ay silsila bii lañuy def numéro 1 numéro 2 baa ngi ñëw numéro 3 ngi ñëw numéro 4 ngi ñëw numéro 5 ngi ñëw comme ñoom dañu ne leen nit ñi dañu leen yéen kat sëñ Lamine Sall wax na ca tontoogu leen fokk ñu wax dara léegi lañ tontu buñ ko bàyyee noonu dañ naan kat waaye tontu nañ ko léegi nag seen tontu yooyu nga xam ni du dara yooyu lay dindi sànni fële léegi ñaar yi daal moom tey dañ na lañ ni Alxamati ibnu Waa'il nan lay nekkee saduuq ni sama papa dégg naa ci sama papa ñu di ko weddiwuñu Alxama kani Alxama nee na moo dégg ci baayam dañ weddi lan lañ ko weddee dañ ko ni yow Alxama ku wér la ku dëggu la bu dee dégg na ci baayam dégg na ci baayam waaye comme nag gannaaw baayam la juddu te moom ku wér la kon yow mi ni Alxama nee na yow la ñuy weddi waaw maanaam ku ne Alxama nee na dégg na ci baayam dañ lay weddi lan lañ lay weddee parce que Alxama siqa la te fekkewul baayam ak lu mën a xew tim daañ jame xadis yi ndax am na ci raayu boo xam ne si muxtalafun fii la maa huwa fiihi xulfun taanu fiihi kadaaka kada sayyi'u xifdin layyinu loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax la xam naa kon dañuy yem fii rek bu ko defee incha allah danañu indi 2e 3e indi 4e ñii ñaan nag buñ ñu ko mën a monteel ci YouTube ñu jàllale ko ci rawatina waa Zilalu Tasawuf nañ wax si Rawaan Gassama nañ ñu topp tool silsile bi parce que li ñu wax dañ ko bëgg a topp benn par benn daj yi lépp ba mu set rawatina nag téere boobu nga xam si seen kilifa ya ca Arabie Saoudite ñoom ñoo ko dajale woon ba ñu séenee ba ñu gisee la ma wax ñu daw xale yi ñoom am ci xale yi ñoo xam ni dañ cee nekk lu man ñeenti at jël loola indi yokk ci loo xam ni mënu ma ko weddi lañ ca yokk daal mooy xamoo dara amuloo xam-xam jàngaloo xadiis déggoo arab yooyu moom mënu ma ko weddi waaye lii ñu indiwaat nag weddi naa ko lépp depuis mat na ñeenti at ñu toog ba léegi génnewaat téere bi léegi audio yooyu lay jël ñu dugalaatal ma ko rek ma yokk ci yeneen ñaan yàlla may ñu dégg ak topp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ba ci beneen numéro bi